asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur le sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte di liker vraiment c'est très important. ñu tàmbalee kayitu xibaar yi ak Al Ahly bi nga xam ne mooy gàddu la nga xam ne mooy coupe d'Égypte ginnaaw bañ daanee Zamalek seen rival ñaari bal ci dara lu tax ñuy wax ci Al Ahly bi nga xam ne voilà nag ñoom xam ngeen ne jërum raay lu ñu miin lool la waaye raay bii da cee gën a spécial ndax bi mooy seen 150e kat trophée ci seen ab armoire comme ni ko fasee la ci palmarès boobee nag dina leen may ñu doon club bem ñu ëpp titre voilà nag ci monde bi yëpp Arteta foofee ci Angleterre moom lañ tabb entraîneur bi gën a xarañ ci mois bu février bi de même que kenn mooy Rasmus Højlund de Manchester United naam tabb nañ ko joueur bi gën a xarañ ci club am waaye aussi ci English Premier League bi aussi mooy gàddu raaya boobee ca Italie Paulo Dybala mooy remporté titre du joueur de mois en Série A Pierre-Emerick Aubameyang élu joueur de la semaine en Europa League ginnaaw ba mu amalee doublé contre Villarreal Mbappé amal doublé contre Real Sociedad moom lañu tabb aussi joueur bi gën a xarañ ci Champions League bi. ñu àddu ci ki nga xam ne mooy Papu Gomez bi nga xam ne xam ngeen de fësaloo nekk ci kayitu xibaar dañ ko teg ay daan ginnaaw gi kat bañ ko jàppee ci wàllum dopage voilà jàpp leen ñaari at lañ ko teg ne kat du ko mën a fubal champion du monde boobee defoon na appel waaye appel boobee kat voilà dañ koy mujj rejeté kon moom dina toog ñaari at du mën a jowante. benn femme bi nga xam ne argentin la wala bokk argentine jàpp leen 90 ans la am kon moom dañ ko doon kidnappé comme ni nga ko fasale membre yu Hamas yi ñoo doon amal loolee moom nag ginnaaw gi ba mu mentionné ka nga xam ne mooy Lionel Messi kat si la nga xam ne kat moom taxewul laalewul ci coow boobay dox ci Israël ak Palestine kon moom kat ci noonu lañ ko féexale ek sax avec ses ravisseurs yam ñoo ko doon agressé jàpp leen kat mu amal photo ak ñoom ñu fësal ko ci internet bi Manchester City bi nga xam ne ginnaaw gi bañ amee ndam contre koppoon nag jàppale ñoom ñi ngi wéyal seen yoon waaye nag seen ab dëgg kenn mënu leen daan ndax 37 match mooy que fanweer ak juróom-ñaari match yim doxul yëpp voilà amuñu ci benn ndërmeelu kii nga mooy Julián Álvarez doomu argentin boobee ci Champions League bi mi ngi wane boppam nag ndax ci juróomi match yi mu jowante am na juróomi bi amal ñaari passe décisive Rio Ferdinand mu ne kii mooy Phil Foden kat sans doute mooy doon joueur bi gën a xarañ ci li nga xam ne mooy Premier League bi cette saison mën naa ne kenn mooy dirante ak mag ak moom mooy ki nga ne mooy Olivier Watkins de Aston Villa waaye li leer ba leer mooy que bu continuer nii kat Phil Foden moom lañuy tabb meilleur joueur en Premier League. Pep Guardiola mu ne voilà balaa ngeen di comprendre voilà dayo bi nga xam ne Manchester City am na ko ma quitté fa waaye nag man pour l'instant noppeeguma kat pour quitter ci club Sky Blues boobee ñu desandi ci club Sky Blues boobee ndax kat seen ab yéene moo ñu jaay ki nga xam ne moom mooy Cancelo bi abale nañ ko naam ca Barça waaye kat Sky Blues yi kat ñi ngi réclamer 40 millions d'euros kat bu ko defee kat ñu mën ko jaay définitivement est-ce que Barça dina ko mën a jënd loolee mooy la grande interrogation ndax kat am nañ jafe-jafe ci wàllum koppar. Chelsea noppi ñu benn yoon naan dañuy dalalaat kii nga xam ne mooy José Mourinho bi actuellement voilà agent libre amagul club ginnaaw ba mu bawoo ci AS Roma Mail moo fësal xibaar boobee Bill feelu ko ne kii ngeen mooy Thomas Tuchel dàqul benn yoon delluwaat ci Chelsea non plus que voilà mu nekk coach bu Manchester United ndax yéen mooy mu delluwaat ci Angleterre Marc Cucurella doomu espagnol boobee kat club yu bëri kat ñu ngi ci ginnaawam ndax Chelsea kat noppee nañ jaay ko ci mercato bi nga xam ne moom lañ jublu ndax dañoo bëgg a wàññi seen effectif pour que li nga xam ne mooy règle fair play financier dal seenam ndodd et que Chelsea de même que Newcastle ñoom kat wàññi nañ seen intérêt pour jënd la pour ci anglais bi mooy Aaron Ramsdale ndax xam ngeen ne am na jafe-jafe ci Arsenal et que entraîneur yi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañu remplacer uutu ka nga xam ne mooy Erik ten Hag mooy ki nga xam ne mooy Thomas Tuchel comme ni mu ko waxee woon Thomas Frank de Brentford Roberto De Zerbi de Brighton Gareth Southgate naam moo yor Angleterre mais bu fa bawoo aussi mën na jël bu baax les Rennes de Manchester United FC Barcelone nee na kat du bàyyi ci dossier bu Mansur Gridou bi nga xam ne nee nañ seen été lañ ko bëgg a dalal et que jàpp leen kat Barça mooy mujj daan Mallorca jàpp leen 1-0 naam Gundogan raté na penalty waaye kenn du Lamine Yamal mu dugal bii bu taaru lool à la 73e minute kon Barça léegi ñoom ñooy deuxième provisoire à 5 points du Real de Madrid et que jàpp leen Lamine Yamal moomee ginnaaw gi biom boobee contribué na 13 bi yam ne Barça dugal na ko cette saison kon mi ngi wane boppam kon moom amagul na 6 buts et 7 passes décisives
ñi ngi fësal bu fekkee Barça gañewul Napoli qualifié ca la nga xam ne mooy quart de finale kii nga xam ne mooy Xavi kat mën nañ ko dàq bu baax a baax muy soxandikoo ci carrousel ki nga xam ne moo koy utu na bu ñu soxandikoo ci ay xibaaram mooy Rafa Marquez. ñu àddu ci Real de Madrid bi defoon nañu appel bu ko defee ñu wàññi sanction bi teg nañ ko genn mooy Bellingham waaye sanction boobee bu ñu soxandikoo ci COP kat voilà dañ koy rejeté kon dina toog ñaari match ginnaaw gi ba mu écopé carton rouge. Predrag Mijatovic moom même daana doxal ci Real de Madrid mi ngi dal bu baax a baax ci kaw kenn mooy Vinicius ci comportement bi mi ngi koy wane ndax kat moom ci ay coow voilà lu ñuy nemmeeku la ces dernières années bu newul supporters yi mu nekk yenn ci ay joueurs bu ci mujj contre Leipzig la woon mu échappé la nga xam ne mooy voilà li nga xam ne mooy carton rouge vraiment de justesse et que jàpp leen kat kii nga xam ne moom mooy Predrag mu nekkat mënuñoo nangu joueur bi nga sol nga kat mooy Real de Madrid mën nga ko defee feneen waaye Real de Madrid voilà beneen dayoo la kon moom kat voilà war na xoolaat la nga xam ne kat mooy comportement Paris Saint-Germain nee nañ kat noppee nañ pour venger wu ci la nga xam ne mooy Real moom la leen def ci dossier bu Kylian Mbappé bii ñu bàyyi ba mu doon benn agent lii bu ñu dalal ko duñ ci teg benn koppar alors que Kylian Mbappé xam ngeen ne ba ko doon waxtaanee ci année yi passé yëpp voilà Real noppi woon nañ teg koppar yu takk waaye Paris kat moo leen daan gàntal kon kat club parisien boobee seen intention mooy ñu chippe kii nga xam ne mooy Vinicius Junior comme ni nga ko defee woon Neymar ca Barcelone Sport moo fësal xibaar boobee. Stuttgart daan Union Berlin ñaari bal ci dara ci Bundesliga bi ki nga xam ne mooy Guirassy ak clubam boobee ñi ngi wane seen bopp nag jàpp leen bu baax ñoom rawee nañ 9 points ca classement Borussia Dortmund et que jàpp leen ñi ngi fësal ki nga xam ne mooy Guinéen bien moom mooy Guirassy jowante na 19 match ca Bundesliga amal 21 bi kon moom mooy deuxième meilleur buteur derrière Harry Kane et que club bi nga xam ne war nañ ko bàyyi xel muy Al Hilal bi nga xam ne sax kenn du ko présenté dañu ngi wane seen doole bu baax ci Saudi Pro League bi ñooy daal Al Riyad ñetti bal ci benn écart ci noonee loolee di leen may ñu rawee léegi 12 points club bu Sadio Mané bi mooy Al Nassr kon club bu Kalidou Koulibaly ci 23 match yi ñu doxal yëpp ci li nga xam ne mooy Saudi Pro League am nañ 21 victoire 2 match nul et que nag dañoo bénéficier 3 penalty ci joonte boobee ginnaaw bu ñu leen mënee waaye kii nga mooy Cristiano Ronaldo dugg seen ay réseau voilà nag mën na leen di kokkali voilà wane kat lii benn injustice dëgg la mu def emoji bi nga xam ne tàmm nañ kat mu koy commenter ci yenn ci ay réseau. défenseur Guinée bi mooy Mukhtar Diakhaby bi nga xam ne gaañu bi mu amoon ba tax na voilà nag ay rumeur doon fësal ne voilà lu garaaw la et que moom sax xibaar yooyu ba mu jibee jaaxal na ko lool moom kan mi ngi dalal xel yi ne voilà nag il va très bien et que sax ñi ngi fësal ci kayitu xibaar yi gaañu boobee voilà taxu ko garaaw naam voilà dina toog ab diir laata mu ñëwaat ci joŋante yi. moo remplacé kii nga xam ne moom mooy Gattuso kon kenn mooy Jean-Louis Gasset 20 février la fa ñëw actuellement 4 matchs 4 victoires et que 16 bi marqué kon kenn du moom kon voilà nag moom mooy premier entraîneur bi nga xam ne remporté na 4 performances yooyu moo amal mooy 4 matchs 4 victoires depuis nga c'était Otto Gloria en 1962 moom mi nga xam ne sax moo amal lu kenn defagul 5 matchs consécutifs mu am ci victoire waaye kat mën na ko égaler kat seen joor bi ñu war a amal contre FC Nantes ci li nga xam ne mooy 25e journée bu Ligue française bi. Bouna Sarr commencé waan na kat laal bal comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi voilà nag ñu ñaanal ko jàmm mu ñëwaat ak Aubameyang kon que sélection boobee di Gabon ñoom kat dañ ko écarté boole ñu ko ci ñi nga xam ñoo war a doxal ma si xaritoo contre les Lions de la Teranga. Fédération sénégalaise de football voilà seen ci baatu kenn mooy seen chargé de communication bi mooy Seydou Sané mi ngi fësal kenn mooy Aliou Cissé dinañ ko fi bàyyi nag ci li nga mooy CAN 2025 de même que mondial 2026 kon objectif yooyu voilà dañ ko assigné mu qualifié CAN dem ci mondial kon contrat boobee dafay dem ba 2026 comme ni nga ko fësalee ci kayitu xibaar yi. ñenn ñi ku ci mën ni moom meer mooy chargé de la communication muy Seydou Sano mu ne voilà les acquis yi nga xam ne am nañ ko ba noppi voilà nag duñ ko yàq benn yoon ndax ñoom jot nañu rapport médical de même que yeneen rapport yooyu moo leen may ñu am wóolute ci ki nga xam ne mooy Aliou Cissé bi nga xam ne nee nañ kat def na jéego ci la nga xam ne moom mooy classement FIFA mu nekk ci 17e toog bi voilà nag loolee lañ suqandiku gala voilà pour bàyyi ak li nga mooy éliminatoire yu CAN bi mi ngi suñ kanam de même que mondial bi ba tax na voilà bëgguñu indi benn jafe-jafe voilà di dàqalu kii nga xam ne mooy Aliou Cissé. Pape Thiaw moom mooy nouvel adjoint bu Aliou Cissé comme ni nga ko fësalee Souleymane Diallo bi nga xam ne moom mooy entraîneur adjoint UV actuellement mi ngi sax foofee ca
Gana ci leen mooy jeux africain yi jàpp leen moom lañ tabbkat mu remplace kenn mooy Pape Thiaw ci équipe nationale locale bi mu iyoo ci Iliane Camara arrière droit la moom nee na yéenem nag mooy mu jouer avec les Lions de la Teranga jour boobu mi ngi doxal ca Molenbeek jàpp leen nag ci saison bi am na 3 buts joxe 5 passes décisives ñu dugal ek nag ginnaaw gi ba ñu tege ay daan Krépin Diatta nee nañ kat voilà nag pourquoi pas moom mu ñëw utu ko loolee aussi benn alternative la bu fekkee kenn mooy Formose Mendy nag nañ ko wax te dee foofee ci Lorient am na fay jafe-jafe ndax li muy toog ci banc bi bëri na lool et que ñi ngi fësal kenn mooy Mikayil Ngor Faye aussi alternative la de même que Amara Diouf et que jàpp leen kenn mooy Seydou Sané bi nga xam ne mooy chargé de la communication ci onde yu RFM wax na ko nag mu ne nañ xaree surprise ndax voilà nag jeunesse bi am ñi ngi fëgg kat les porte l'équipe nationale du Sénégal mën nañ leen yaatal bu baax a baax kon Aliou Cissé aussi kat ci noone voilà bëgg nañ mu doxalee noone kon pourquoi pas un certain jour ku ci mën ni Mikayil Ngor Faye bi mi ngi wane boobu ci Barça benn naam waaye c'est le moment kat nga wane que voilà nag am nañ yaakaar ci yéen voilà c'est le moment idéal kat ñu intégrer leen ngeen mën a gagner li nga xam ne mooy de l'expérience comme ñenn ñu ko jàppee naam Amadou Diouf mi ngi doxal ci li ngeen mooy championnat local bi waaye aussi benn jour la bi nga xam ne voilà buñ ko dugalee kat voilà Sénégal kat voilà mën na marquer des esprits wane kat ne ñun ñu ngi waaye suñu ëllëg waaye li ci leer ba leer ce sont des questions waaye ñi ngi xaar ki nga xam ne mooy Aliou Cissé mu indi ñu ci ay leeral en conférence de presse suñu masi xaritoo yi ñu war a amal kon gaañ yemale fa xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.